benn doomu aadama bu am juróom fukki at moo ñàkk bakkanam fii ci Touba Daaru Manaan mbir mi nag mu ngi am ci suba ak àjjuma gi diggante fukki waxtu ak benn jàpp fukki waxtoon ak ñaar lépp nag mu ngi sababu ginnaaw dàqante gu tar goo xam ne nii moom mi di waa ji mu ngi ko doon dàqante ak douanier yi gannaaw bi mu yoree forot buñ sukkandikoo ci askan wi nga xam ne ni ñoo fekkee mbir mi te féete foofe ca Touba Daaru Manaan njort nañ ne kat waa ji douanier yi ñoo ko faat ginnaaw biñ naqarloo jëf jële nag ñoom ñi ko fekkee indi nañ ci ay leeral. ndey maanaam ci suñ koñ la ko defee mais bi mu jógee ñoom ñi ngi jógee côté Daaru Salaam mais ñi ngi ko topp biñ ñëwee ba accès fii am na benn oto buy ñëw xam naa loolaa tax sax ñu accès ci poto bi léegi biñ dalee ndax fii dafa bari suuf ñu wëlbatikoo dal ci poto bi biñ jógaatee daal di dalaate fële mais ñoom douane yi dañoo wëlbatiku moom gaa yi yeneen yi ci des nekkuñu ci léegi moom mu wëlbatiku génne ko daal di koy tëral daal di takk oto bi daal di dem lii daal nii la demee ndax waa douane yi ci boppam ñoo wëlbatiku takk wàcce ko ba noppi wëlbatiku takk oto ba daal di dem lii daal moom ñun loolu lan ci gis ñun. douane yi kay ñoo doon dàqe fraude rek lañ ci xam ñun fekk ñu fii ñu dégg teel ci daw génn loolu rek dañ lañ ci am gis biñ ñëwee nag ñu ngi fekk waa ji mi ngi tëdd ñoom daal bañ gisee waa ji mu tëdd taxul ñu jéem ci dara dañoo daal di génne ay buum daal takk oto bi daal di ko lon ko dem ak yoroon nañ fetal kay douane bi yoroon na fetal daa ragal a tiire xam naa rey keneen rek yor na paaka sax paaka bu gudd yor na ko. buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci ñi nga xam ne ni fekk nañ mbir mu ñaaw mile neneen kat li leen ci gën a naqari ñoom ñi di douanier yi biñ defee mbir mi dañoo daw bàyyi fi waa ji ba ñoom ñoo woo sapeur pompier ngir mu ñëw taxawu néew waa ji. buñ kiyee nag lan wëlbatiku ñoom dañ koo wàcce ci biir oto bi la nekkan ñu wàcce ko tëral ko daal di lonk daal di takk oto ba dem ak moom. léegi moom fi lañ ko bàyyi. fi lañ ko bàyyi dem laa la wax ñun ñii ñoo doon woo sapeur. gis nga waa ji ba mu woddee dafa sëpp jala. xoolal sa waay xoolal fii lañ tas oto fii lañ tas oto bi xoolal fii la ko douane tas moo toj lii ngay gis nii tas ko ba fii comprendre nga waaj dafa génn oto bi. non biñ ko wàccee moom booba mi ngi nooyi nii mais diggante bu gàtt la def noonu rek daal di taxaw bi sapeur yi ñëwee biñ ko xoolee xam naa ne moom leer na ma ne moom soreetu ñu daal di wëlbatiku fob accident ne waa ana douane ñu ne leen dem nan ñu ne kon taxawun fi defuñu dara ñu ne déedéet loolu rek lañ ci am. askan wi fare ci Touba Daaru Manaan te fekke mbir mi ñoom kët ne nan jamono yi nga xam ne ni ci la mbir mi am diggante fukki waxtu ak benn jàpp fukki waxtu ak ñaar bu ci yàlla defaloon sutura ñeneen mën nañ cee ñàkk seen bakkan rawatina tout tànk yi. wala ñun ñii yàllaa def sutura dañ doon dee waa koñ bi suñ mbokk yëpp biñ ñëwee dañ ne waa Mbayeen rey nañ leen ndaxte ñoom fii ñun fii rek la ñuy toog xam nga ne xool oto bu ñëwoon fii fekk ñu fi ramassé ñu yàllaa def sutura de waaye kon dina fi rayaat ñeneen ñu dul ñun. ñoom ñoo fa génne oto bi tëral ko mais tëral gën ko tëral sax moo gën a ñaaw. min ko tëralee ci mu sës ci miir bi rek moo gën a ñaaw. fii kay kon fi fekkan dana la rey maanaam am na waxtu woo xam ne ni fi gone yi daan mel buñ fekkan moom li fiy faatu dana bari trop. ay boori bëccëg yooyu rek xam nga boobu heure boobu noonu ay 11h midi waaw. ci fàttali rek benn waay boo xam ne ni mu ngi tudd Cheikh Ndiaye Guèye war a am lu tolloog juróom fukki at am benn soxna ak ñeenti doom moom kat moo ñàkk bakkanam ginnaaw ak dàqe goo xam ne ni mu ngi ko doon dàqe ak douanier yi yoroon fraude askan wi féete ci foofu ci Touba Daaru Manaan te fekke mbir yi ñoom kat njort nañ ne ñii di douanier yi ñoo ko rey ba pare dem bàyyi ko fi mu nekk mbir moo xam ne ni nag askanu Touba ñu ngi koy ruumandaat ginnaaw jéye ju ñaaw ji nga xam ne ñu ngi ciy joxoñ baaramu tuuma ñii di douanier yi ñenn ñi kat ne nan jamono yi ñu ngi nemmeeku ne ñu ngi dugg fii ci biir Touba di jël oto yi nga xam ne ni amut ay këyit am na ñoo xam ne nii ci ndaje mi sax firndeel nañ loolu mu nekk mbir moo xam ne nii ndax kon jotut nag sëkk ñu wax ko kilifaay diine yi nga xam ne nii ñoo féete fii ci Touba ñu indi ci ay saafara.